Salam alaikum Sénégal, salam alaikum Aduna Wengel Cup. Je suis content de vous avoir cette année sur la DZS TV. Je suis content de vous avoir cette année de l'émission High Level. High Level de l'émission, je suis content de vous avoir cette année. Fête de l'école, di wone aussi dom Sénégal bo xamanteni def na fi liguey bu djegi dayo tay ñuy waxtane mbiram mom kessé cote dong nak donc pour feussel bu baax ki ñuy wara waxtanal tay du jafé wa ci man waye tamit du yom ci man dara mais limay def moy dama koy dalal d'abord waxtanal ko nak ay waxtanu biir yo xamanteni gëmna ni exclusivement tay High Level dinañ ci mëna jëriñu donc Babacar Fay jërëjëf assalamu alaykum High Level assalamu alaykum très spectateurs yi nga xamni ñom ñoko tek ci DZS TV di leen ziar duma ziar sax nak borom kër gu goor gi mais dama koy tepp mom ziar soxnam sama jigen bok mom moy Mariam bon ziar kilifa gi el hadj ndiaye be ziar la nak yow mi nga xamni yow yayi présenter émission bi muy Mohamedou Mustapha ñu gël ko xam ci el présidenté waaw Tafa le rappeur waaw le sénégalais doomu ndar bi waaw je me présente waaw Babacar Mbaye Fay fils de 55 petit-fils de 55 d'une grande famille griotte badj gi wolu Dakar tay mom mo tok fi jakkar lan moy kan moy lan moy bat geewul Dakar moy lan exactement jerejeuf Mustapha laj nga ma question bo xamne dina am contentement tontu la ci bat geewul Dakar moy le grand tambour majeur bu prescule bu cap vert d'accord nga cap vert nak il waaw ñu bari sax xamnu ko way ñun ci diggu ndox lan ne ndox ñu wër waaw te cap vert nak dafa am nak donc ñu tuddé nak le daour waaw et mom mo ñatton mam 55 xamna fofu di len ko gëna yaatal waaw mam 55 ci tefes ge ne ko 55 kay mak sousal le lek sa xalé bi suñu dom di pap cheikh diallo waaw lan lay doon ko re waaw di melastiku na bobu na xam nga sousal bi taxone ci lèvre mam 55 mom lañuy melastiku ba legi yañ deg e mu nek na badjewul Dakar parce que Dakar fukki pench la ak ñaar e fukki pench ak ñaar yep penchu lebu la waaw ta comme le daour mam 55 na dan gissel alkhamis bu jot motax nak ñu nan mam 55 bajgewol Dakar donc képp kuy teug sabar ci mim rew ñu né waaw 55 mo la dalalon ba ci dom di mam daouda wacc ba ci Aladji Wé 5 fay suñu baaj bi ñaata génération la ci digënté ak mam 55 mam 55 Moussa Es moko jur xam Mustapha ñun budé guerre ak gewal amna fu né mën nañ fa tek tank waaw man nan tek tank be ne guerre lañu tek tank bi ne gewal lañu waye benen bi tamit tek tank be le ne chrétien lañu waaw parce que sang moy Jean OK li nit ñi xamul d'accord sang sérieur bi mënul won wax Jean mu nan sang d'accord waaw mais ñett ñaari Jean ñoo fi amon Jean Cham ak Jean Fay waaw Jean Cham moy lal ourous waaw Jean Fay mom moy 55 Fay moy sa mamati mam moy suma mamati mam d'accord waaw mo jur mam daoudam mam daoudé jur suma baye Aladji Wé 5 Fay d'accord yalla souf euf ci kawam donc après nak mu jox ko nak turando moy suñu baye 55 d'accord El Hadji Wé 5 Fay mais ci ay kayitam 55 Fay dañ ci bind mu digi finalement lolou lañuy bind 55 waaw vieux 55 Fay mais vieux ba mom lañ ko daan woyé mais 55 mom légui nak wërna aduna wërna aduna bu wesso goor gi domam ji di petit fils de 55 waaw moko téy rek waaw luma wax tuddu 55 waaw ba 55 daal di law donc fofu lay ñew
li ma laaj lan moy badjewul Dakar tay ji buñuy fal jaraf wala ñuy fal saltige wala ñuy fal grand serigne de Dakar wala ñuy fal ndey ji rew est ce xam nga gouvernement la si si ma nga yegg jaar bi ma nga xame yagul trop dama ngi gis ñom ñep ñu sol seen yere yi bama laaj len yeen yene ñan doy ñu taw ak do expliquer état bu graw la et donc mam 55 rek mo amone pour dor jurom ñaari galagne pour ñu mëna takal ndom tank d'accord bu la waré fal té suñuy jurom ñaari galagne darul kenn du la fal d'accord d'accord degna wax bi mam 55 bi mu dé mam daouda diko def parce que ñun ay lebu lañu dafa melni président buy prêter serment yeen ñi lay taxaw té waaw kay xam nga dagay gis mu taxaw ñukay wax muy tontu muy tontu waaw voilà donc buñ kay takal nomu tank li serigne dakar wala saltigue wala jaraf wala ndey ji rew keur 55 buñu teggul jurom ñaari galagne sa fal matul waaw té dool bu à l'époque nit ñi dañ ko don dañ ko gëm té non la don démé waaw ba légui sax ba légui nit ñi ñu gëm lolu ba légui justement donc ci ñi xam ara nak deugentane waaw deugentane motax bi né bi fi gor gui joggé ñu né man may tok waxtané ko ñu waxtaan waye suñu biir né suma rakku papa bu tuddu Djibi Yassine Fay moy papa Adama Diagne waaw waaw mom moy tok parce que man jot gi duma ko may waaw té lék lék pencum légu gi dañuy soxla koku ñew taxaw sabar yi wër ko mu door juroom ñaari galagn pour ñu mëna def li ñuy def ta lék lék man mën na ma cey bañu fekk waaw deug la ci ba donc mi ngi non lolu leral na lu bari parce que nit ñu bari dañ koy dégg té duñ ko xam donc à travers high level tay nga may ñu exclusive wa ti ben ben exclusive non ben ba ci ñu jëm dafa nara bari xam nga est xam nga Moustapha tabaski bu Moussa na jot Serigne de Dakar bu la ndey ji rew di dem di julli ji mais sabari ñoo ñew tousal ko ok bala mu yegg ci juma ñu laal ko seru denk yi mu genn mu xous ñu tousal ko mu genn taxaw dal di wuti juma ja waaw buy ñibisi wat ñu tousalat ko mu sumé ko waaw tous mom oui mom jat la won quoi non tous dafa am ci foko wara deg ak ci mbeul lamb yi du ben okay mbeul lamb mi man nga ko tousal boko bokay tousal waaw même tous bi ngay to ngay deg wuran tans ged wural ta ta wural ta ta wraba tat ki tat wred ta ta ged wrab tous bu rek lan ko dan defal kuñu fal rek kuñu fal rek waaw ndam waaw lan lay tousal yang ko dan deg buñu tousal jaraf wala ndey ji rew wala grand serigne de Dakar yaangi deg wala nga gis ko ci mbeurum lam mo xamni moy champion bi ñu tousal ko waaw parce mbeuru pench la dan don d'accord champion deug ci pench la dan genn légui la rek champion mbeur di genn fune mais mbeuru pench lañ ko dan samp motax dan laal bu laal souf dawul gaw parce que bu laalé souf day melni pench mu dan wa légui quartier yu bessé tax quartier yu bari mom moy luma def légui affaire fans club la légui nak bu wesso lol yang koy deg ci laban kuñu may jébalé ko yaayam tok di xaar ay bajjanam tok di xaar pour mu bañ leena gatchel motax ñu nan tousum fajar parce que dañuy bëgg ñëpp dégg ko duñ bayyi ba 10h wala 9h ñen ñi mën nañu liggéey koñ bi commencé 8 ku ci ne génn sa kër motax ñu ne tousum fajar dina fekk ñëpp seen kër tu ko défé ñëpp koy dégg té yoy tamit dafa am bakam waaw dañ koy tous waaw tous tous dañ koy tous am momi tamit tous waaw non yoy mom dinañ ci yegg ci kanam nga gën gën ci jox ñu forc ci suñu nopp dama teub rek dug ak yow ci badjewul Dakar ci badjewul Dakar mais dama bëgg xam ci Mbaye Diaye Fay suma ni won tay nga expliquer ma yow yaay kan ak ban xétu ban xalé nga won dal ci biir kër gi jërëjëf Moustapha
amna luma retiré ba wax ko kérok sax ci émission wonélu biñi wax xalé bobu di jaari saw ñu né def rër dem ba ci biir mané len est ce xam ngeen ni man mëss nañ ma sacc man sacc nañ ma yobuma une semaine waaw lolu ñu bari ma suñu ko deg waaw sa émission bi mom moy ñaaré lu yoon buma koy wax waaw baye ben xalé la won ci bir xalé yi maggé ngewal yow ngay judo medina fas la judo fas nga judo fi nga xamni sama yaay fa la nekk ni tay fa nga judo fa la judo mais ma judo ci kër go xamni fala orchestre biñu gënon xam ci orchestre yi muy Rio Orchestra bo bëggan nek bok ci nanan ni ci crème bi une fois nga ñeu fréquenter kër gogou parce que fala ñom Cheikh Tidiane Tall ñom Idi waaw ñom Idi ñom Mbay Fall ñom Pape Mboub Zoro man Mbay waaw nanan ni ñom Prosper Nia yangi deg ñom magay ña magay moy magu prosper ña bu xalam waaw ñoñu nanan yoy fofu lañ dan nek ci kër gi donc bo bëgge bok ci crème bi une fois nga fréquenter kër gogou waaw ba paré mbeur mu ci bëggon nek champion une fois nga fréquenter kër gogou fas gi ma juddo motale le mané gaay yi suma teggul won sabar misuguma mbeur lay doon waaw ñet yoy ñoo la wër waaw ñoo ñet yoy ma wërun parce suba ndi gaay mom lañ tuddé won Ray Chigar faga numéro 1 bimu replier ci len ñom baygué ak ñoñu ak mam goor gi ñay waaw dal di ñew té affaire ci fas et yow lolu mom environnement bobu mom mësi won jang do jang mom do non non bo tax man gaay dañuy def ni sax jang na ba yey keyti waaw wa fekk man ma ngi genn ma ngi baye jang 3ème primaire do nga tok ba yag rek baye waaw tok bamou yag rek dal di genn waxtan bi di neex fele nga ni ci jaraay la man dal xam nga lan la xaaral ma baye jang quoi waaw donc nek ben xalé ci bir sama yaay jekki jekki gis xalé bu dugg ci bir keer gi ak tenue de travail tak peinture tak ki mu jog taxaw lu xew mba jam maniko jam rek la ani say kay mani sadni na lepp lutax maniko bayina jang mbay ana maniko bayina jang yaay comme yaay day am numuy melti dom ndaysan momi tamit xeyna mo am lu mu yek ne ma waw legui fan ngay liggey maniko tel place menuiserie métallique lay def mu dakarlo 4e arrondissement fi Madison bobu nek tay fofu la atelier ba nekkon atelier pa Moussa Niang ma nek ci nek ben xalé nak bu jog rek pour jom bo yeen age nga won bobu bangi am ay 13 ans oui bobu amugo won ay flair ou musique c'est keur gi da na ñamay sabar affaire yu ci musique ma musicien yaangi ci keur gi waaw sabar yaangi ci keur gi mais daaw ci ñeleengi def théâtre ñi di def musique mais mani non man damay dem ma jangi métier am benn métier maîtriser ko nak man ko mom mo ñëwaat tay mom moy fer forger yi waaw lél lé mani suma wa keur dina am bes dina len defal table bo xamni fi lan koy tek ci keur gi fu ngeen ko romb xamni mako defal xamna ñu lay ré ñu jale dama ko mën dama ko mënona dama ko samedi bu jotane dina defal ben fourneau bu mak légui calculer bi jël mana yu mak gi calculer wa fourneau bu mak bo xam dina tek ciin bu ndaw fourneau bu ndaw waaw defar and ay wéñu brochette waaw ha defar os mom moy li nga dan tek ci kaw and bi waaw pour tek ci dara du ko defé du lal dom bi waaw defar lam moy lamu wéñu lamu inox waaw waaw defar ko bamou rafet buma calculer lolou kon nga amul ci métier waaw am nga métier dal di defar ben table bi 6000 la koy jaay à l'époque waaw 6000 francs jaay lam bi 1500 jaay fourneau bu ndaw bi 250 ci jamono bobu waaw sa client yi ñom fa lañ daan joggé non xamna fi mu leen daan ki fekk waaw waaw dama amone suma ay cible waaw ba nga xamni jaay dem sam bobu sam gi dogu bi
lambi ma jaay ko fa 1500 lay malal ko 2000 wow. À l'époque ci jamono bobu wow. Ya ngi deg jaay weñu brochette bobu til len marché til len nakoy jaay na jaay ko mom dina ci am lu mu bon bon ay 500 yoyu quoi légui sumay ñibi normalement dina am 11000 12000 wow ci jamono bobu wow wow jamono bobu nga xamni deureum mburu dafa dan reuy wow ben na pastel ni la dan tollu pastel bu mat wow yang koy jende ñaari deureum wow bu ngeen di ni blanche par exemple la ngeen di dem ti tangana ba 25 francs di nga lal tangana bu bax bax wow pain bien beurré wow mais mo sap sap ñay dégué té mo na bobu bobu dal wow bien beurré wallahi bien beurré wallahi door tangana bu nice wow. Mais ma nek ben jeune bo xamné légui mangi am ay 13 ans yoyu waw mais samedi bu jot dina jox suma yaay 5000 francs ma sha Allah waw tel na lol ma sha Allah tel nga def lol tel na ko def waw dina ko jox 5000 man tu ko defé té 6000 ñeu juma jox sam pap bu ne ma ya liggéey li maniko mu ne ma waw gore way denc ko way nizal waw ci ba ma da di denc xam nga et ñuy dem di dem di dem di dem bamu yag sum papa dem Canada and ak balai national bu sorano wow ni bis rek bobu xamana ni man na métier bi maniko man dal bayina métier quoi mune ma lu xew ba ngay baye métier bi kay maniko non dama bëgg baye métier bi may def ni menuiserie métallique loy def ban métier nga bëgg def légui maniko musique rek pes ba dal real ma melni Usain Bolt te grand lolou parce que mom mi ci musique bo am déjà déjà mais bëggul yow nga musique bëggul ma dugg ci waaw parce que musicien dafa am fuñ ko classé wa deug la waaw à l'époque à l'époque nan sangra la wala di découcher def lu bon bob mi ngi joggé Canada une semaine après mo wat ma ñew mu ne ma nga ni baye gi métier bi wa kër gi yépp théâtre lañu def ni ñi ngi ci balay ki yow nga ni musique mané ko wa man musique lay def mune ma te dëgg bëgg def musique dëgg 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 mané ko waaw mune ma kay ma ñëw mune ma talal sa loxo ma ñaanal la quoi ma talal mu ñaan ma daal di taf sama ki daal di wone ginnaaw def deux pas ci karam trois retourné waat waaw ñëwaat ba ci moom ne ko papa xol ko nag mu ne ma jàkk xol ma maniko musique bi dina ci tek waaw munama maniko wa maniko dina ci nek kuñuy deg bobu yow ndaysan waaw xol nga wax parce bobu defile won wa defile nek xam nga maniko dina ci nek kuñuy deg dina ci tek te dina la ci teral lolou amna lolou moy barké wajur ñaan na yalla nanguna sant yalla ñu ngi ci high level ñu dem ñewat Salam alaykoum yen ñi dab ñi xamanteni yen ngi sétane high level yen ngi découvrir Mbaye Diey Fay tay ñi tok di waxtaan ak mom ci biir jaar jaaram grand Mbaye Diey Fay Diey bi mom fan la joggé Mbaye Diey Fay wa merci beaucoup ñi ngi nane Gey ñi nane Diey wa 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 Diey bo xolé ñetti nom de famille lay wuyo waaw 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 Mbaye Diey Fay lelek ñu woyé mako borom ñetti sant yi Mbaye sant la waye tour la moy Babacar Diey sant la Fay sant la ñu bo dakantam ma nak ñetti sant ni sant Mbaye ma jël sen sant ni sant Diey ma jël sen sant ni sant Fay ni man ma jël sen sant Mbaye Diey Fay waaw machallah Mbaye Diey min ma tuddé ñoo jakarlo ñaari kër ye jakarlo jéyen ak kër 55 fayen waaw OK d'accord non la ce qu'il a tuddé mo tuddé mo tuddé Mbaye Diey oui OK d'accord lolu amna solo benen bi moy grand yow nga nek ci benn famille bu yaatu machallah sen taw nek Moussa Fay yalla def comme ni mi defé genn la ci yow nga nek père bi ci bir kër gi ginnaw sa wajur bu goor
yow lolou naka nga koy dundé en retour naka nga ko waxuma la sax ci action yi naka nga ko nga koy jëlé parce que bëgguma taxaw taxaway ko le min sax xamna waaw fi bu nek xoléwuma la Mustapha mi nga xamné mi ngi ci kër gi mom lañu denk am sa tuñu waaw ndessal waaw sama goro ndessal fi mu né ma nglay xolé benen doomu adam mu jëgé menen réew di gëstu ci man waaw mo abi fofu non la lay xolé ma sha Allah wax nga ko maguma ci famille bi ku ñuy wax Moussa moy taw moy sama grand frère ñu bok ndey ak bay mo ñëk duggal teranga sama kër bay nek Espagne don def théâtre art dramatique ak ballet bu ñuy wax ballet Mansour Gueye yag Espagne lol ba buy wax nit boy lak espagnol da nga nan mom la nam waaw mom moñu tété ñun bu wéso goor gi mom moy kilifa kër gi ba fi mu tollu ni nak tay di ni tembe mom moy bay mom la ñu xolé tak ndéro Eladj V5 Fay mais yalla def man nek rakam nek nit bo xamné dinañuy gess générosité ci man ñom ñep am nañ ko waye suñu borom lek lek moy def lolu moy xol famille mu simpi ci bim ko defé ba biko yalla defé ba légui nak ñom tamit ñu gis nak ma nek ben ndaw bu am pastif nak bu am fu mu tek beutam ci ba nek ci kër gi di dund musique ñom kër gi yépp di dund nak théâtre ñom ñep théâtre lañ def ñom ñep man rek ci famille doomu goor gi ma ci genn def musique bay fi mu nek am sax nak ñuma ci top ci famille wow. Di def musique waaw lu mel ay riche ay waaw ñom riche ñoñu ñom bay demba consort ci ba xam nga mais mu nek famille bo xamni bi yalla décider limi décider may def len lu goor gi daan wax lu way am dencal lu mam ñu bok luay am defal sa poche ban luma am ñu bok waaw lolou état d'esprit la sax weso action bi oui nekkine la waaw et waye nak batay doxé yar rek na yar ko la mak nga jox ko cieur xam jotay ba nga né sa kaddu lan la fa wara doon ken du waru la deg ci yow kaddu gu tegginewul parce am na ñu ndaw ñu top sa ginnaw dinañ la tek beut manam dinañ la fonk fan la ba bo moytuul ni ngay doxale rek la ñuy doxé bo dekké fun fu way wax nga toroxal wala nga am ben togaay bo togé bo xamni sopu ñu ko ci doomu adama mën nañ ko jang ci yow ta bu boba yow ya leen lor deugul wa parce bu le gisso al al get day am yek bu mak bu jitu bu taxawé hadith ginaaw yeb taxaw bu sa gey di lek la même chose bu togué ni ci ginaam ñep tok bu jogaté ñu jog donc nit yettu no borom dina la tek ci karam nga faté ni sax ni ci ginaaw yow am nga ci pas de responsabilité pour défer len lé lé nak banexu bakken top la ba nga faté yoy yépp du ko défé dina ci am ño xamné du mëno lor sax ñepp mais ding ci lor quelque yow da nga am da nga nek ama da nga nek mag bu yaru lolu mom sama wax sama cadeau aduna be ko gis kokay koko xalaat ni mom nga ko yorel ci moko def ci yow jerejeuf bu weso yalla ak yonent bi sama wajur bu jigen yarnama sama wajur bu goor yarnama mais Moussa sunu taw dafa yaru dafa yaru dafa yaru dafa yaru ba nga xamni bo moytul sax bo minul famille bi bo ñewé do xamni sax ñun ño bok ndey ak bay ndax yaram yalla mo koy def ci nit ta
dafa yaru dafa and ak dal ba paré nek mak bo xamni mëno tepp rek dépasser ko waaw parce di nga lire ci karamam ni ki du kuñu wara dépasser waaw deug la ta bo jogon dal ci kawam tamit ak lu lumu tang tang dina jekki jekki seug yengal bopam wané ginaaw ta lolou nak bu fekké ni borom xel nga wala nga am sa beut yi di xol warna la mëna ray lolou waaw waaw bo dé gor sa kilifa deug la sa mak nga jéggi ko ba am noko def noko war won def deug la nak lolou nak likoy mayé mom moy mak di batay momi tamit xamni moy mak waaw mo jitu amna ñu top ci ginnam na joxe rek bon exemple ci ba donc mom yar gogou nak ba jël ko momi tam ci mom mo bëgg waaw kay mo so bëgg dépasser ay mbirum ay non ma machallah lolu dañ ko jang ci mom en tant que nit waxu gaay lay waxtane ba légui bu ñu yégué ba ci mo ngi laaj limay wax directement ak mom en tant que suma goro dinañ ci yégg inshallah yes bi nga commencé di musique commencé dugu nek ak Youssou da len di wax comme ay cheikh mais bi ngeen andé ba tay bobu légui machallah yeen ngi nek mais ban genre rapport ngeen am premier jour ngeen xamanté quoi yi lu xamanté jere jeuf Mustapha ay nanté ngeen won ñu ko doon jaayanté wala ay nek ci secteur bi yaangi bëpp fi mu nek ni yaangi may poser ay questions pertinentes bëgg na lo damay bëgg lék suma togué ak nit mu gëstuma le temps avant muy tok ak man ci question yi daf ni duñu bëgg sax mu jeex Youssou mom dañu bokk Medina man ma nek rue 23 angle 22 mom mu nek rue 41 angle 22 kër mamam mais yépp ci rue 22 bi la waaw xam nga Medina ñëpp dañu lëkkaloon def ni léegi ngay dugg Medina sax di gis ay nit yoo xamul mais bu njëkk foo jaar ci Medina xamante ngeen dafa meloon ne faas bu njëkk ba ñi dëkkoon faas ñëpp xamante le temps faas di toj ñii di dem waaw dem ay doo dégg ay faas mbaaw ak ay faas ñoo ñëpp faas dañu jóge woon d'accord mais Medina nak dañu xamanté won minanté wa tax ni ci way wa ñu naan mo jur sikap mo jur grand dakar mo jur pigine mo jur passé mo jur Medina wa Medina ñu dekkon fofu rek ñom ñoo yegg et Youssou nek ak mamam man ma nek ngeewal ñu dem ba mu yagg ngeegi gisante nek ay jeune dan dajé fundan waye tagge sayidina mohammed ñu tuddé daïra bi boligu dok ay ndiyam da nan teug tabala waaw ñenn ñi top jang kat ci di way momi tayen mu ci top man tamit ma fay dem bobu ngeen amay 14 15 ans non bobu ñi nga am ay waaw 12 ans 13 ans waaw 13 ans waaw jekki jekki ñu ne sin dramatique waaw muy tay ji fi ñogu afia dekk waaw mom suñu jarbat la ku melni ibu galo mbay jogu mbay pap sam mbay jullel ndé ali fay di sen yaay jibril mbay ndem ci yalla ci ñom suñu ay cousin nan balé bi nek fofu troupe théâtral bi waaw à l'époque yaag na waaw ci gisé bi ci lay ñew ramatiam bi nga gis moy théâtre à l'époque waaw nekkon daara ko ba légui ni ak bass jaxaté waaw ak seydi ñang ñoñu ño bokkon troupe ñun théâtre lañ dëkk def avant ñu dem ci musique dékk dékk xamanté di and ah 73 nak japp 74 nak ben orchestre bu ñuy wax jamono 1 bobu super jamono amul ok
modon ñom mar pen la won waaw jëmuna ko ay cadre gek yoyu cadre orchestre ño am d'accord ak gray bass jañ ak ñoñu waaw ñun ñu nek jamono man Ousseyn Ndiaye Youssou Ndour Marc Sambou ak ñoñu wo ay Ousseyn ak ñom Marc sen grand lañ won ñom ño don suñu ay doyen sen doyen ñu waay ci ben kër kilifa neysan bu ñu wax Charles Gueye fi ci Koloman ñu commencé def musique di and nak commencé nak di and di demlanté yaangi dégg boy set Youssou Ndour yang koy set boko setul ri 11 yang koy gis ba nga and ak kuñuy wax Mbaye Diaye Faye Mbaye Diaye Faye bokay set momi tamit boko gisul ak wa keur mamam yang koy gis ak kuñuy wax Youssou Ndour buñuy and temps boy quoi temps boy de and de kasakano di defando lepp kasak ni mi dama ci lek mom bo fek mi ngi way yow ngay teug man may way ron way ak mom dama nan way avant waaw ñuy and ñun ñaar di way d'accord tu vois dem ba ci bir maneko bayil ma tey teug mi yow nga way waaw teug mi man nako lol way yow man nga ko lol waaw teug la ma ngi way mais yow say way mo gëna neex waaw da nga mësu da nga mësu and bu loyal jamono dal di jogi fi nak dem deuk buñuy wax Gambie Ousseyn Gambie bobu dama koy retane bu sonu à l'époque waaw digna way tanu ba patta ki la deg Ousseyn Ndiaye la gis internet bu ni netali mu ne jappale yobul jappu way Ousseyn modon daye modon suñu kilifa buñu ne teud len ñu teud tu vois buñu ne jok len ñu jok buñu amé xaaliss mo ñu kay dencel d'accord nisan ñay fekk bobu suñu borom ndekete mi ngi defar jarbatam bi nga xam dinañ ko deg partout dans le monde ci way muy Youssou Ndour yalla mo meun nak ngira Gambie tamit Gambie dañu téla nek connaisseur ci musique waaw ñun xam nga fi bo togaat fi Sénégal bëgg deg le musique bu neex ya ngi japp radio sud bu Gambie waaw ñu ñëpp di wax di déglu ay Ifamboni ak ñom Pap Touré ak ñu ay ñom Al Kabir Magu Moussa Ngom muy Pap Ngom ñëpp war nañ ko ñoñu bobu Gambie ñom ñoo ñu ñëkkan nand ci musique commencé di don ay professionnel bi ñu ñëkke dem Gambie ñu né ñu dégg né tay Al Kabir Pap Ngom Magu Moussa Ngom dañuy répété ñom mané Youssou nan dem ñu dem bir Banjul ni ñu sepponi ci fenêtre bi ñu jéki jéki dégg ñu mimé quoi way kanga kang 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 Moussa Ngom dugg ci mané ya boy ci guitare bi la ko woyé xam mi ngi melni ngani tang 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 gara gitang waaw tang gara gitang xam nga ni Youssou wara way biri mala waaw lolu nak impressionné wun ñu won waaw ndeesat tu vois wi ne ngeen dem rek pour découvrir won ñu gis gaay yor ay ampli yuy tak bleu man ni c'est un boy gis nga ampli gis nga batterie bi man ni wi da ila ñun kay ne jouer ci ndeesat am li neex ci waxtu bi moy amna artiste yo xamni instant bi ngay wax ni lolu fofu lañ tollu mais ñom sa neex lan parce que ñom fekk nañ fi studio fekk nañ fi taf label na mëna tok ñu jël la wané la ci aduna bi hein ñun jamono yoy yëp amul won ben télé fi am muy RTS te tebul len rek nek noir et blanc te tebul rek genn télé barki yalla ba pat barki yalla ba pat bu metti oui ndessane ñu tok Gambie jeki jeki waji ki ñu dalalon jok rek 3 heures du matin dal ni hey mani mboka ñep ci biti outman deul kay ñu yew 3 heures du matin 4 heures xamuñu fan lañu jëm waaw ñu ne ko mais may ñu sax ñu fanan ba suba mu na di mani hey bro contract bi ju mana yeen jeexna out ñu jog ak suñuy valise ak suñuy sac genn ci mbedd mi ha nono ben ki momone
boîte bi ñuy wax number 1 mi ngi nek Serekunda ku dan te groupe bu mak fa ngay teug ñu ñew expliquer ko mu ne ñu amna ben keur wa mu ubbil ñu boîte bi ñu fanan ci boîte bi le lendemain mu ne amna ben keur bu may tabax mais paréwul man na len ko jox ngeen dem fa ñu ne ko baxna dem dindi suñu ay pajas wa l'époque pajas matla yi pajas la tuddo pour ni ko xamul ni ñen ñi sétane pajas le lectin pajas bi am mat wa wa ay bant yi gene wa ba paré am mat nga xam dalay mat dugg le teul pour nga jex ci bir pajas bi do gis parce dafa ndaw te day jaxaso ñax yi ñu jël jar dafa bax artiste fa bax oui wa ci nit ci nit wa ci na artiste ci nit wa di jënd matla jënd ay dra def ko rideau wow légui nak lek gi wara ñew mais tubab bi nga xamni mom lañ doon tabaxal kër gi waji day reubbi bu reubbi je fako cher lay indi wow xamnu nda haram na wala haramul wow waye suñu borom ci baxam doon na wax naan dal jamm bi bu xifé te bëgg lek wow lumu gis lumu lo xamni man na ci lek rek dagal nako mom yalla yalla bax nak njabot kenn du mom billahi wallahi eh legi man ma meuna fess wow. Donc may fess wow. Pour wadi jox ñu ben poju fako cher wow. Ma fess tu ba bi content di ki ben poju fako cher jox ñu ñu tek suñu tin dal di commencer regal pour ne ka xamul mom moy tog wow mag ni dan wax nan regal na ba paré waw waw mais yow yeen da ngeen demone gambie pour lan jouer def carrière musicale abdiga carrière musicale parce que bobu nenañ fi ñun mënuñu fi tok parce que musique bi fi jamono bobu lan ngay dégg duguma la yalla bul yalla dug grand souleymane fi la dégg mu ni genre comme ay ser lañ leen doon xolé quoi ba paré c'est que salsa rek nga doon dégg ak musique française ñu nekkon nanti quoi nga bo djuman yow animateur bi bal bu mak am hein wa koñ bi di bal wala ki nga jekki tégg salsa ba xawalal tata ngacc gitta la gis nga bu gaay joggé dit baaju eh duñ la fay hein ñun ñu né nañu genn fi dem parce gambi tel na ñoo teug malax gambi dañ tel teug malax way dañ tel teug lay lan mo do ñu leen yu gendarmerie delo la ñu delo parce dañu tok gambi legi nak yousou ndaysane bay elimandour jonne ñu jël ci ko ñu jël ci saway yi yow rek la koy jox moustapha gaay ko bëgg bari na mais tay li yow rek ya koy am waaw et ñu jël ci sa way yobbu légui nak man ma fa dess ma wara may way morceau yi ma jël morceau yépp commencé way ñu jékki joggé gambie né kaolack ñu bop bobu kaolack musique bi ma ngi fay dox tamit mais temps wu on quatre la won bobu kaolack bari da xaliss waaw bobu camion buy dem yépp kaolack ngay jaar kuy depp kaolack ngay jaar ku bëgg marchandise kaolack ngay jaar parce que gambie lay joggé waaw Et ñu téy ko kaolack téy ko kaolack yousou fekkat ñu gambie waaw jay ay dalam commissaire bi wax ko mu jay ay dalam ne ko d'accord ma ngi ñibi dakar rek duggu auto fekk ñu gambie def tanku ne na motax waaw xalé yi nanu xolaat mbir mi carrière dañ koy souxat day am fondement daf lay jaral motax mo meun nga meuna taxaw devant 150,000 personnes daf lay jaral Bruce Springsteen taxaw ni Sting taxaw ni Peter Gabriel taxaw ni Tracy Chapman taxaw ni nga feugandok ñom waaw ñu paré leung la lolu du ay détail ya donc boy nañu jang musique bi xoslu ko lé bo len di wax dañu melni sax dañ len di clash mais nañu mbappat waaw pour nga def carrière internationale bu deuguer ñun ko 1973 lañu commencé je touche du bois ni ngi ci 2020 ta tay fu neñ nga fay dem Europe do gis suñu publicité TFM wala ki ta fuñ ci dem Archicom lay doon guichet fermé te leppay wex ndax tubab lolu dañ koy jang waaw carrière la waaw carrière lu addu ay fo ay fo wallahi ya ngi lolu damay tax ma rebondir vite fait ci musique génération bi ñu tal bi ñu nek tay nga xamanteni lepp dafa teggu rek si concurrence mu dem ba melni yeen tamit
da ngeen certes ay mag ngeen ay kilifa ngeen hmm bugu len ku len ci méré way mais tamit da ngeen di sétane ba kenn xamul fon la bo mo tout ça dina yakku waaw xam nga ñun xalé yi dañ leen défaral musique bi à l'époque bo bëggé def album 33 tours mo amone ko ci né ñom lan moy 33 tours xamuko hmm ba git ba légui mota buñu gissaté nanan ci mbir mi di wax nañu jël sen temps tok sétane ko déglu ko pour am luñ ci jang hmm buñu tayé lay ñew jang ci waaw ñew ci yow waaw nga déglu waaw limay wax lan la nga am lo ci mëna rot mag ñi fofu lañu rawanté hmm dañ dan tatan deug na xalé da dan tatan mag hmm gëtawo gis ci koñ bi grand yi tout temps dina am sen ben boy bo xam mo leen di xémal mom lañuy yoni mom lañuy denk yenn secret yi buñuy genn mom lañuy jox tiab yi da ko bu kenn dugg ci nek bi han waaw yaay deg waaw diw buñu ngani ko nekuma fi mais diw tel waaw ki buñu ngani nekko na tok xarma quoi yoyu école la et c'est important donc ñun 30 bo dan inscrit 33 tours mo am Abidjan nga jëm baba Abidjan mo am studio de musique bu wesso ay Europe Abidjan ngay dem enregistré préparer ce disque indico yaay deg jeki jeki yoyu di ñew ba ku ne am studio sax sa kër waaw jaar way ben micro ci la ñetti way kat dan way ni aw waaw deug ben micro ki man na yow du brosu ki waye dara bobu da ngay am amuru musique bi bobu yoy yeb doko calculer waaw deug la ben retour de scène moy am pour ñep ñep di débrouiller ñep di débrouiller di jouer bu baax waaw école la armée la waaw armée dañ lay beut waaw ba nga xamné après yoy yeb bu ñewé sa tiaga lay don quoi waaw te ba paré musique bobu ba tay dafa mon am ba nga xamanteni ci enregistrement yi ba ci mix yi ak ba ci lepp yeb dafa am am quoi dafa am am wa parce que pour man duma ni rek musique bi mo nekhone rek dede mais liguey bi dafa andon ak am motax mu meuna yag liguey bi motax mu meuna yag xamale lek ma deg nit ne buzz Mustapha buzz xam nga ni mom moy ngay deglu bamuy yag rek deg waaw noy demat après bula ci ku ne def ni waaw taf sa nop mais du yag dug la du mat sax minute quelques secondes lay do dug la mais daf lay sonal waaw mais ñepp koy deg waaw xol ni nga expliquer ni waaw ñepp koy deg mais daf lay sonal waaw bu coupé nga ni ah waaw le mot buzz ni koy te gaay bari ñu koy wër buzz xamnu lan moy buzz mu jaral lan lolu moy buzz lu jekki jekki te def buzz waaw noise kay noise waaw yaay deglu yaay te j'espère que yaay tok sa kër ki fi soxal di deglu di def musique fassiyene ko def mi ngi jang bu baaxa baax ñi nga xamanteni nak ñi ngi ci kër gi di bëggé mbay yefé ñuy ñëwaat légui high level tej ko nak bala ñuy dugg ci studio bi woné lan moy sabar assalamu alaykum ñi ñi doora dab ñi ngi contane ci tewlu bi ngeen di tewlu high level ñi waxtaan rubrique bu ñu di ñëw bu gatt la bala ñuy soré mais damay waxtaan rek sama goro quoi grand yow ban regard nga am ci famille ni ma la gisé ni nga kuy yow nek ci yow goro comme ni la Moussa fay def non lay def sa goro tamit quoi parce que yow da nga am yeurmeunde da ngay yaru te da ngay baye xel ku lu minul ba jégué la dula xam ci xam nañ nit ñi sa mbax mais dafa am fuñ koy tololé mais ñun ñi la jégué bu duggu sa kër xam nañ ni bëb bi ngay xolé sañ jabot sax say dom dang leen nawlo dang leen dañu nek sa ay nawlé regard bobu dafa daw yaram man suma koy wax parce que non lay dund ak yow ci sibir kër donc yow exemple nga bu mag si nuñu téyé soxna mais grand yow da nga am nga caractère am nga fulle xamna mais tamit
yow do wax quoi yow lepp normal na quoi deug la waaw Moustapha waaw jere jeuf encore ma waxat la ne la biñ ko tambalé yagul yagna mi ngi bëgg am ak diir waye ni def même métier bi bëgg nañu gëst lolu ci yow ci sa ay question sopp na ko lolu lumay wax la parce que les caméras yi bari nañu micro yi bari nañu wé lék lék nit poser la question bo xamné da ngay bëgg sax dem sa yoon merci mais xam nga famille chaîne la ku ñu wax sa lonku ku lonkul ya wañi magni dafa am nun danté famille moy dom day top bay rak top mak yeureum rak mak yeureum rak xam nga tofo dafa doy war han tofo tofo bo moy tul bu jadde rek yow la waaw parce li mak di def lay xol ba xam ndax war na fa meuna tek tankam la lek tamit tofo wané yoon rak ñew rek bëgg mom dund nek benen doomu adama mais bu boba dang koy téy nak wax ak mom et sunu bayyi loolu lan daan doxale motax ñun ñu mën ci jang dama nek lu ndaw gisan wajur bu gor wa el hajj ve seigne fay généreux bax mak mu yar woon am yermande man lan tok gis keur gi nek ñetti batterie rakam am batterie manam am ay sabaram am ekibam bu muy andal di teggi mom mu am ko kenen am ko ci keur gi don rak ñom ñep ñu genn keur gi teggi waaw buñu teggi je ku neñu fay la heure ñu bisi taxi yep commencé di garé sabari di wacc ku ne di seddo ku ne jël def sa poche mom mu jël liñ ko fay sedd ñamu andalon ak ñi dugg ci ni ci yam ñu ko tuddé ko fekke cieur da nga yam fek da nga ñew tombé ak ñuy seddo ci liñ ñu fay kon dang ci wara am wal parce que gis nga xaliss bi ak ko fekke waaw waye téréwul lima don wax sank lu way am dentel luma am ñu bok moy joxe dépense say dom di ci dund yow nga ci dund sa soxna di ci dund ay soxnam di ci dund ay domam di ci dund te bu su bayit ku teggi wat def sa poste mom limu teggi mu genn wat ko ñep bok donc école la ba xamni war nga ci meuna jang motax ku judd ci kër gu mag te la bureau waaw la bureau lo amulo yermande do muñ non sa jang dessna waaw ay xol keur gu mak Moustapha waaw deug la papa nek fa rakki papa nek fa magi papa nek fa di yaay nek fa deug it cousin yi mu nek keur gu reuy école la bo fa genné fune mën nga fa dem waaw et donc lolu nak avantage la parce ak dom yi nonu nga len di xolé ndesane waaw masna ko tane fallu yo ñu moy ay comme ay morom comme ay morom ay rous ba pare kersa sax ala limite dang koy am ñom ñoo la ñoo nuru ñu la mak wallay mom la doon wax ben jour mam ndjay len la mu jëk ma yeen nama yeen sen famille da ngeen rousante ba du ngeen waxante deug waaw ndaysan maniko deug la ndaysan deug la ken mënul jakarlok sa morom sax wax ba sa deuna tang waaw motax famille bu démé nonu bu ka ken yaq waaw bu ka ken yaq leg nit gis la da dina sen famille ni ngeen mel neex na ma trop parce que gisuko ci famille waaw tu vois ma sha Allah waaw et donc yoyu boko amé ba ci sa frère ñepp ken deggul ci dara nan ko sauvegarder bun ka yaq amna solo bun ka yaq kenen ku ko nara yaq rek war na la taaj deug waaw comme ni taaje nit ci pinch mi wax la deug c'est important pour nga ñewat et donc xalé yi
ndaysan mësna ko wax mané ma ngi fatlikou ben yoon la mësa dor sama loxo dal sama kaw dom muy tiané mi damay genn kër gi mu genn rek may dem suma auto face rek xol gauche xol droite rek traverser fekk taxi bi ñew ma tap ko mu joy mais bi mu joyé ba paré man la wul beutiku wat la xasuma ndaysan donc sentiment yoyu dang koy am ba nga xamné do bëgg sax ñu gis ni sa kanam gi saxana wala sa bon nit nit la ouais. Lélé une fois mu am nak lélé nga genn djék djék genn ben facette bi ouais. Mom lay wax yenn doomu adama yi amna yu ci min nga am attends écoutez deglu len mais attends faré té deglu len gari de ho oui comment tiar mo fi ron nek pour mën ko wax pour mën ko jouer moy comédien bu mag bi machallah ndaysan mais yoy yep waaw pour wone ni rek am nga benen facette mais beggo len ko won ci waaw ci benen façon bi quoi waaw te bu ñu neexa jangal lañ tamit ñu dégg lañ mi ngi nonu ñu dégg lañ yow nonu nga mel yow nonu nga mel yow salane nga xeyna sax nit ñi duñ ko xam mais ñen ñi mën nañ ko gis ci yow waaw ci waxtaan wi ni ma ngi lay xol mais li tax ma dag wax ji may gis ni sa beut ngi ta parce que yow ma sha Allah yow man nga yedd doomu adama man nga jangal tamit doomu adama parce que da ngay juddu fekk sa wajur bu jigen waaw nax say wacc liggey waye terewul ndi jaay yaangi fi nga joxe cieur nak jox len ñom ñep te dama lay xol ak sa famille da nga len di jox cieur ku way wax ak ñom seug sa bien bu ci jox lolu moy galaju xale bu goor xam nga donc ma delu wat lolu ñambaas rek la waaw daf ci baax rek yaaw du yeb ñambaas waaw du yak seul budul yeb budul yeb mais fekkene day yeb mom xam nga non non parce que do jël nak palman diko bolé ak bazin bu nek bu am ma sha Allah bi ya boko foté mu yeb yaay deg et donc lolu ci famille waaw Mustapha leg leg borom keur wacc dom ñi duñ yakamti mu wacc waaw waaw ndax autorité bi waaw ba dugg ci keur gi ku ci ne da ngay gis mu jog dugg ci neegam waaw keur da ngay libérer atmosphère bi waaw si deug la leg leg mo xam da ngay am ño xam dañuy dugg rek jël sen journal def ni waaw japp ni lolou fofu le caractère nek fekk du fofu nit di yarna yedd na te doorul bët day wax xam nit ki mën nga xone lii de la bëgg ci yow xam nga li la war xam nga la nga war a defi xam nga lan nga ma war a indil comme résultat du ma la wax dara demal mu dégg door day tax mu ñàkk jom wala kii at yooyu xas waaw baaxul da ngay wax ak mom cadré ko nit nit la amna nak ñu deugër nak ñoo xamni yoy yep mënu ci ñom lén waaw mais lolu natu la deug la nat lolu natu la yalla mo koy def soxna su baax tamit chance la wala mérite la wala la mam ñay nit ku baax la ay domam yi sey tamit ñu baax lañ muy ama di tiané waaw ay nit yu baax lañ jërëjëf dafa sonn si éducation yi waaw merci encore wax sa mbaxu way du yàq sa mbax dara da nga baax moo tax nga mën a ràññaatle lu baax soxna su baax wax nga dëgg madame Faye Mame Ndiaye chance la wala tàggat la yaa koy yaa tàggat dina soxna tamit yaa koy defaral ndono tamit dina ci nekk waaw kenn du galloo nampul kenn nampul meew gall diwtiir nit ku ci nekk li nga namp ngay taxamdiko dëggit yaay ju baax dina ko def yaay ju baax joo xam ni sëy rek lay xam am yërmande seen yaay noonu la meloon mèrement
Matoxama Traoré sama yéré sa daf ko dan faute diko passé bax bo bala mo contane ñepp dajalo tok de gis ko lél lég may wax mam ndjay né ko lél man ko sayay def la yak bëggul ken def dara lepp mo koy bëgg def lolu ndaysan meñ na lolu ci ay domam ba mu top seut ci mam ndjay bi mi sey ci Mustapha bobu ma ngi yor bravo bima koy labat en 1973 dap 74 dignaw bravo bi dang ko don cleaner lo mu nice ye dama bravo bi mako lan defal ba mu nice parce que damay ngone gi damay monter ji quoi monter ji mom moy dem gérer quoi c'est dossier bi ye dama quoi diw diw ak lu ne la ci dan diw pour muy mel la la ma diw ko sax pour mu tak def ni dang koy kep le le xam nga kep ki bi sa tubay tak mani chete tete li ye pour beug mu clean rek Ndaysan me yoyu yep Ndaysan mu nek na nit ku bax bi mi sey sey Ndaysan mi ngi taw walay si pan lañu jël tek ci digulat bi lela ma gessu ne ko mi ngi taw de mu ne ma tawul mani pop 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 fekk bob mi ngi joge ci tabax ci batar wa Ndaysan mais préféré dem waw dundat lenen walay et lolu nak bu dan togi day joge face dox ba rue 23 mbana ci nu ngewul di toge mat wata xalé yi sey len gor gor lu len sey len ngeen gor gor lu parce fek ngeen mu neex gaz ngeen di toge e lek lek sax ñu togal len menacer len lalal len sen yaay yi ngeen gis waaw non dañu mbapat wallay géré len ko yeen da ngeen fekk rek lepp neex machallah limay wax ci musique bi non la koy waxe ci sey bi dañ fekk lepp neex mag ni ya ngi deg nga togg da di repiler wat dox nit bi wallay ha machallah Mustapha wa donc ñom bu amé dom du yalla waaw jox barké waaw way da fay jaadu waaw deug la waaw da fay jaadu dañ ko mbapat deugit waaw machallah jang nañ ci lu béré tay ji ak sama goro sama xarit Mbaye Diaye Faye donc li ñuy def moy dañuy dugg ci studio bi laaj ko ñaar ñett rek yo xamanteni question yu ndaw rek yo xamanteni action lañ koy démé donc ñu ngi won ci high level ci rubrique studio li ñuy dem bonsoir chers amis téléspectateurs de la 2S TV yéen a ngi ci seen émission high level tay ñu jox leen benn studio rubrique studio bo xamanteni day différent un peu ñu mën ci jàng lu mu gàtt bon ci sama xalaat man yi ma xaw a jaaxal tuuti laa koy laaj waaw le master donc grand Mustapha dafa mel ma mu yàgg jaaxal mooy si sabar lay am wala si en tout cas bu ngeen di tëgg yéen saa ngeen commencé benn affaire bac ba pare rek sabar yi dugg yëpp duggandoo yëpp dugg loolu lan c' est de la communication la ñuy wax waaw mais loolu lan kan ngeen di waxal bon jërëjëf Mustapha waaw pour ñuy seetaan waaw jàpp ko ci 2S waaw ah ànd ak Mustapha waaw ngay dégg waaw bon loolu nag ban naa la cay tontu waaw xam nga sabar day wax waaw sabar yëfu jinne la pour commencer waaw li ñu bari xamul waaw der bi waaw der bu dee la waaw bant bi bant bu dee la waaw lii pekk yi waaw bant bu dee la dëgg it donc luy dee nga koy waxloo ba mën cee bëggal doomu aadama nga xam doy na waar doy na waar dëgg la dëgg la bien sûr ci ba oui yow li ngay wax moom mooy tàggu mbaar tàggu mbaar waaw tàggu mbaar waaw waaw moom boo ko defee da foo ko tëgg ci sabar Sénégal nit ñi mën nañu ànd ak yow tàggu mbaar waaw da ngay tàggu mbaar sabar bi doo ñëw rek loolu léeg-léeg yaa ngi koy gis ci ñooñu nga xam ne dañuy kaajee yi waaw kaajee yi moom mooy ñëw pour wutlu na am ñëw dugg ci benn ngénte rek wala giita bëtan bu gaaw waaw comme sànq nañ doon wax ci master rek waaw comprendre mais sabar da nga war a tàggu mbaar
waaw bala ngay commencé waaw da ngay taggu mbar waaw han mom la doon waxe pap Omar Ngom nan ko il faut demander la permission à mbar oui carrément et carrément oui carrément da ngay taggu mbar manam da ngay lemo waaw waaw budé sa ba ndeer bi dirigé wala gorang babas waaw da nga nan waaw tagu nambar wona ki sante ndjay wona ki sante fay wona ki sante mbay waaw te ni deglu mo ñu ko xam waaw kum ñu ko xam de en ñu ne sabat bi sa meun nga te dem ba dagal dagal moy dagal nit bu sa waaw waaw ta mom du xam lan la mu continuer fetch yeen ngeen ñi teug ñi teug di lañ xam waaw ñu ñoy xam waaw waaw motax te kat sabar bu ko ton ci bir geew waaw meun na ton ñep ñom ñuy deg meun na wax lu ko neex ci sabaram yow ngay fet dinaaw bu def na fet ta di jangé mais li bu done par exemple sabar la waaw bo déparé ni tagu mbar après bo tagu mbar ni waaw ñewal bo tagu mbar ni waaw waaw da rek sabar dañuy ñew bo né waaw lolou xamna lolou mi ngi ñew mi ngi ñew waaw man bu yi nekké sank lolou la dul comprendre da fay yag mais est-ce que ñepp ñoy yam niñ koy teggé ñom ñepp ñoy yam niñ koy teggé ñom ñepp fi ngi leen wo rek lañ lay wuyu d'accord tout temps si ni ngay danélé lay lañuy xam fa lañuy dugg ci lañuy waaw bo né koku ya ngay dugg farwo jaar nan moy farwo jaar farwo jaar xam nga ci biir tegg mi sa ci tegg sabar bi bu ciofna der bi ba mu xawa di waaw waaw parce que bant bi waaw galagn bi mom mo dijj waaw galagnu ciol dafa dijj quoi normalement fi dama won wolbeuti fi mo gëna sew mais bon di len ko forat waaw la néna tam santé ki ñom ñep dañuy ñew di dem farwu jaar ok suma né ñu né cebu jeun ñew d'accord ci appel la ci terminaison bi ci li ngay jéxalé lañuy comprendre suma né rabbi na masan amna kuy fet suma né tan ma ngay danal suma né rek ñom ñom dañuy dem ma nga dugg ci bu jeun d'accord deug ma changer na waaw waaw suma té ci bu jeun bi té ci bu jeun bi yaay dégg di tégal kuy fet suma né bar mbay je ñom ñep automatiquement waaw dem ci lolu dañuy ñew ci bar waaw waaw suma né li nak tej di ñep koy andalo waaw parce que man né na moy massa massa waaw massa massa mais li bi sawar bi moy ban mom ki moy mbambal momoy diriger la musique sénégalaise actuelle waaw mbalax musique waaw ci ki la jogé ok mom moy mbalax wa ken mënul def musique sénégalaise genn ci ki ok tay di ni soiré lu mu neex neex sabar bi bu xaron bi xar waaw tiaf ko soiré ba wagneeku doto deg mbalax d'accord parce que bi mo lañuy mbalaxé ki moy mbalax mbeumbeung waaw mbeumbeung ki ñew nurok mom gën ko tuti nek tungune mais lami ñuy def reuy d'accord andil 1000 sabar mom di ko deg bu ci nekké ben ah oui exemple li moy deun waaw deun mbeumbeung gangi est ce que mo bi ñu bok non de bokul waaw bokul de waaw mom ngay ki la ngay deg la nek ci lamb séré ci lamb ji mom moy ci ak baye fali tamit mom lañ yeb non wala bokul xin lay doon xin bokul ak kon li bokul ak xin tungu ne bu fekkene tay dem dang ko deppal mom micro comme fu fi ma tey ni waaw mom buñ ko dekkul ak micro man buma koy jouer dama ci doli leneen lo xamne duñ ko deg ok dama triolé garin Olé. Les moi yone man bu boba dama nan comprendre may
Wow. Wow.
statue waji ñew la xasuma ki mais yoy nak xam nga li gënonam metti mom moy ñu jox la waaw sa xel dem ci galagne ci tumbaay waaw justement erreur yoy yep erreur la même orchestration musique yu légui Sénégal musique bi mbalax bi dafa am problème fu gaay dañuy teug rek dañuy teug rek mais duñu orchestrer sen sabar merci beaucoup dang koy xalat gis nga bu ñëk micro bi bi waaw ci ciol waaw fi la wara teggu ci kaw hmm bu dem mbam bu ñëk ni mu teggo fi non lay teggo fi ci kaw waaw waaw comprendre nga waaw ba ci tungune ba ci dembe waaw bon ñuy jouer mota gi nga gëstu da ba ñu def morceau bu ñuy wax toxique waaw this come to me toxic always mané bon ñu né morceau bi dañ koy jouer sans batterie mané non sans batterie une fois mo am lu 10 ci ginnaw ci porte waaw mané ndiaga micro tiol bi bayiko ci kaw micro mbambang bi dugalal mako ci souf mbambang tungune bi def ko normal djembe bi tungune bi def ko nonu djembe bi tamit def ko nonu bu micro yi tegoti ci kaw waaw ma am luma xol ba xam ndax di nañ am ni ñu bëgg ñu def ko ci tu vois ñu bari gis nañ ni sabar legi micro ñing koy tek ci souf waaw mais xamuñu fumu joge lool man mako def deug la waaw mako créer pour am son li ni ñu rangalé di li mako créer ñaari sabar rek daan gis ma jël jembe tek jël mbambang tek jël tungune andi jël ciol tek depuis loolu ñu doon set nonu ci lan dem ma def ni harmonie ouais ba par métronome tay waaw mais tout le temps ma ngi xol suma né ci légui mais ni bi ni boum waaw ayo xolal way ni deg son bi di wonde lu boum bi ci la démarré la ma sha Allah def micro nak ci souf son nga am son bu net normal son bu net bu neex parce que bu micro bi tégué ci kaw mamang bi li rek ngay am do am bo li ngay am fi waaw du bok ak li bo tégué sa mop fi waaw du bok d'accord li moy gëna ubéku d'accord donc nak té duñu ben ak ñaga momi tay mu nek nanam waaw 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 en tant que ingénieur ouais ingénieur ma sha Allah son yi voilà voilà biñu mom nomé grand content nañ bu baaxa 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 man bu na sama sago li day nek classe ben c'est ça chaque wèr nga def ko ni diko gis parce que yeen da ngeen war di wax ak génération bi da ngeen wara défarat musique fiñ ko yobbu ken yobbu ko fi ci aduna Sénégal biñu juddok légui ñun donc yow da nga wara am classe am livre effectivement bu nit ñi di xol parce que musique dafa nek lu développer lay aduna ak ay dekk yu reuy yow bo ci nekké rek woné li ngay def yépp partage ko Sénégal yépp dinañ gëna nek ci yoonu musique bu leer ben contana mané tamit Dakar lok yow ñu koy wacc depuis hein wallahi déssé wallahi dama jël yow mo sax bari xalé yi may c'était du matériel teud mais dama wara téla jokka wa parce que téla añ mat nan leewal parce que damay dem ci tafa ñu waxtaan waxtaan wallahi ndessa wa ngi deg ñu waxtaan ni solo ni ñu waxtaan yépp tamit yow tamit vraiment xaron na lolu ci yow wa ni sa ay question dina nek question yo xam nit ki day yakamti ndessa nga poser ko ba mu tontu la ci quoi du bëgg sa mu jeex encore une fois félicitations merci et merci beaucoup ma ngi lay ñaanal jam de sax tak ci ligay def muy musique bi ak yépp parce que fena lay tejé sama ay cadeau dama né
mba rappeur yi ndukal nan la wa yoral nañ ma alarba nak han yoral nañ ma alarba te bu momé alarba bi bo ci jone tabi dag am nga ci ponch ma ngi fatali ko ko fay def dañ né ama mais yow sa papa limu bëgg def non néna ay sabar lay tek ci multi morceau bi han da koy kiya day dindi batterie ak yoyu dessa moy la amé déglu ko rek ba xam mais ma sha Allah ah ouais non kéro dama dem ci anniversaire André Senghor dama ñu tek momo insister ñu tek ko ba paré ñom ñep ñi ñew ñu taxaw ñu koy fecc mais ñu paré ñu ni boy musique bi dudé quoi dudé ngenteli dudé quoi non mo ta légui la preuve lo tégué rythme riffing ci def fi fi jouer lolu c'est exceptionnel am ci ben ki ben riff tom bu def wa lepp yow la ba paré li graw moy tout temps dama ngay wax dama na gaay ku ci bëgg utiliser sabar tamit na wax ak bu mënul def ku melni mbeyjé na wo mbeyjé laj ko man mbeyjé mënumako wo tout temps mu ñew mais mëna ko yonne son rek bu yonne ma rythme bi wallahi mais bon yeen tamit xam ay nanan ngeen seen ay cadeau paroli dafa am mana li ngeen di wax leen mo ngi sétane demb fils nga ka ma ngi dégg sabar yaa ngi yëgu comme ni ma ko déggee ci ñeneen ni ñoom di ma machallah boy ñoom fi ndoli ñi ngi ñëw ma daal di ah mais gàtte nga la ma Moustapha commencé am nañu doon clash ak yooyu mais ñoom sama gaay la waaw te ñoom ñi koy def sax boy yëpp ndeysaan nangu nañ quoi nañu nangu ñoom sama morom yi ñu la jafe woon sama morom yi ñoom mais boy bi ñëwé Pablo ah mais c'est ça parce que lii lañu moom américain bi li bu ko djégé won wallahi ding ko dégg ci musique am c'est clair mais bass bi ñu jël moy rhythms battu tout lolu am nañ ko fi suñu ay sabar amna fi une forêt ki koy teug na comprendre ko sino fa lay jaxaso quoi djelo war mom la lay wax tu wa kon dan nañ bu baax gram ma gëna bekk mais yalla yalla sutural la yalla samul la samu njabot gi yalla defal la teranga diamond nit ku baax la mom lañu amone tay sama goro mbey jey ma contane bu baax ci émission bi ñu def ni partager ko ma lay ñaan yalla mucc ak xewal bu bëré ñaanal la ko yow itam ak équipe bi ya merci beaucoup waaw gis nga dakhman en tant que producteur dafa nice lay def mo yow man babisco tout le monde en place condamné bu baax ba rien à signaler rien kon rafet na ba machallah kon c'est la parole du master gars jaron nañ fi high level tay li lañ len andi lon mbey jey mom du doy machallah jaron nañ fi ba benen yoy inshallah peace thank you